toujours ci causative verbs tey dama ñëw ci make and have make and have make plus person plus verb means force someone to do something. Force someone to do something. Voilà, bu fekkee da nga am make am person, ok, am a verbe, li muy tekki mooy force someone to do something. maam daal pousser quelqu'un en fait pour que mu def dara daal comme ça nga obliger kenn pour mu def dara wala nga forcer ko pour mu def dara tu vois. Example, my mom mooy my mother mooy sama yaay. My mom made me do my homework. Homework mooy exercice quoi wala devoir ça dépend donc exercice daal c'est-à-dire sama yaay defloo na ma samay exercice mooy le fait que daal en fait nit ki pousser la ne la defal nangam xam nga li may wax nga xam day mel da lay forcer wala da lay obligé pour nga def loolu. ok, my mom made me do my homework. tey ji boo noonu sama patron damay liggéeyloo damay forcer may liggéey dimanche danga naan my boss makes me work on Sundays. ok, you must not make your children work. You must not make your children work mooy sa xale yi quoi waruloo leen liggéeyloo évidemment mooy comme ça liggéeyloo liggéey boo xam ne mag moo ko wala defal genre. You must not make your children work. You must not make your children work waroo liggéeyloo sa ay doom. léegi nga ñëw ci have plus person plus verb. bu fekkee da nga am have am person plus verb, that means give someone the responsibility to do something. Give someone the responsibility to do something mooy nga jox maanaam kenn responsabilité pour mu def dara. Give someone the responsibility to do something mooy donner donc à quelqu'un la responsabilité de faire quelque chose mooy nga wax kenn daal pour que mu def dara daal. Example, please have your secretary send me the information via email. Please have your secretary send me the information via email mooy s'il te plaît waxal sa maanaam da waxal sa secrétaire daal en fait mu envoyé ma information yi par email voilà ok.